Cheikh Moustapha fal Moustapha warisal Xadima bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi doomoo di baay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem bokki jullit yi nuy déglu ak dinu seetaan rawatina bokki taalibe yi murid yi di leen ndokkeel ci at mu bees mi di leen ndokkeel it ci bis bii nga xam ne ñu ngi ko dëgmal muy fàttaliku andi gi Cheikh Mouhamadul Moustapha andi woon sëriñ bi fii ci Touba muy màggalu Daaru Xudoos ci Cheikh Moustapha moom dafay jëmm joo xam ne ni jëmm ji mate ni la askan wi mate ni la xam-xam bi mate ni la jikko ji mate dafa juddoo foo xam ne bu dee sëriñ bee jërul sax ñu di ci sori ñëpp ko xamandoo fala baax mën a yem waaye mu askanoo ci kokki ak ndaam di mbokkum ñu baax ñëpp way juróom it doonoon al muridatu saadiqatu soxna Aminatu Lo liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm ko doy na sëkk ci liggéeyam bu tedd bu sell ba ak ab cëram ci sëriñ bi ñaan ga mu ñaan sëriñ bi ne ko may ma dem wuutu la nga àggale sab liggéey kon ku yàlla mën a fab wuutale ko sëriñ bi rek ak nu mu mën a demee rek am nga cër ci yàlla ndegam sëriñ bi moo leen waxoon ne sama jëmm ji dana dem wala yow Aminatu wala soxna Awa Busa soxna Awa ñaan sëriñ bi nañ ko may mu dem te soxna Aminatu des fi soxna si ne ko dimbale ma téyel mu Mouhamadul Amin mii te bàyyi ma demal sëriñ bi yow nga yoraaleel Mouhamadul Amin loolu lépp matul ci 24 heures sëriñ bi di julli bi mu laataa selmal ñu ne soxna Aminatu dem na kon dem ga mu dem ngir wuutu demuk sëriñ bi loolu tegtal la ci cër bu mu am bu rëy ci sëriñ bi kooku mooy waajuram di soxna Aminatu Lo sëriñ bi itam dalalal ko boppam mook sëñ Fallu jàngal ko diir bu gàtt teg ko ci loxol sëñ Daam Abdourahman mu mokkalal ko alxuraan mokkalin wu rafet jàng riwaayaat yëpp xiraat yëpp jàng tajwid bu rafet man it maxaarijul xuruf bu rafet mu door koo teg ci loxol baayam bu ndaw bi ñuy wax Cheikh Ibrahim di maam Cerno Ibra Fati bi sëriñ bi nekkee ci géej gi mu jàngal ko xeeti xam-xam yëpp benn desut fànn yëpp la jàng te yàlla mayoon ko xel mu rëy mu rafet moo xam ne dafay mel ne sëriñ bi moo ko rafaatale lépp lu mu mas a jàng daf koy xereña lool xam ko lool waaye da koy mokkal boole ci ba téere bi gën a rëy ci naxwu wala moom lañ gën a xam fii ci Sénégal muy Ihmiraar daf ko mokkaloon bi gën a rëy ci fiq itam muy Seex Xalil daf ko mokkaloon ba mokkalaale sara bi mook Sëñ Fallu bi ñu jàngi li ñu war a jàng lépp sax ba sëriñ bi dellusi diiru bi sëriñ bi nekk gànnaar ñu ne fa ak sëriñ bi di ko liggéeyal fànn ya nga xam ne gànnaar ñoo ko gën a xam dañoo continuer di ko xereñewaat ci naar yi ba looloo tax ñu mën ñëpp ci xam-xam ma xam na xam-xam yooyu yëpp fab ko def ko laxasaay ngir liggéeyal sëriñ bi feteñal na ko rabatal na ko bayal na ko defal na ko lu ñuy defal ab sëriñ mëni su ko woon a xàmmee ak taalibe yi ba mujjoon sax mu yor melaw taalibe wu ëpp ba bopp bi di sëq ba moo waraloon ñam ñu koy tudde njañ ba sëriñ bi woo ko bis gis melawoo wii ne ko Mouhamadul Moustapha
yow dafa am lu ma la tànnal mooy ngay jaamu yàlla ci sunna si yonent bi nga doon nitu sunna laa tànn ci yow ca la doxee wat bopp bi di sol lu gàtt ay yéreem fii la daayam sunna lool dàq jaamu yàlla ñëpp fanaanee naafila li muy doon xalifa lépp daana bind kaamil ci loxoom daana bind xasida te moom xalifa murid jàkkaam moo ko daa jiiteel boppam mas a nekk mukk maamam waxtu wu ne lum taw taw lum liw liw lum naaj naaj ak kër gu mu mën a ne dëkk bu mu mën a ne ca jàkka ji lay jullee te mooy jiite te masisu koo gisit mu tiim wala bëriwul wala ngant lay doon waxtu wu ne day jàpp te mooy jiite ca jàkka ja te bu yàlla dogalee li ñuy xéwloo egsi it bala ñu koo jox gan ñi moom la ñu koy indil mu tibbaateel ko boppam ci loxol boppam du benn bis lu mu xat-xat muy tibbaate ndab yi te boobu mooy xalifa général des mourides gan gu ne wala kuréel bu ne dana xam ndab ya dem ci yow ndax moo koy tibbaate xam la yelloo yow te bu sëlmalee takkusaan balaa génn ci mbooloo mi dana woo ñennat ñi muy jàngal xam-xam jàngal leen tëralal leen déglu leen ba mu wóor la ne lim leen jàngal xam nañ ko te loola booba Cheikh Mouhamadul Mourtada ci la bokk ndax moo ma ko nettali ak lenn ci ay doomam sëriñ Abdou Salaam sëriñ Mahmoudan ñu mel noonu sëriñ Mourtada nee na ma moo ma jàngal téere yii yëpp ba ci risaala sax moo ma ko jàngal ba mu jeex ne ma risaala boobu sax sëriñ Tuubaa moo ko bind sëriñ Modou ma ko jàngal maag diw ak diw ci ay doom kon la muy xat-xat la jamono jooju di metti metti mu wuutu Seexul Xaddim boole woon na qualité yii ma la wax di jiiteel boppam jàkkaam di tibbaateel boppam ay ndabam di jàngalal boppam ay doomam ak i rakkam di dem ca tool ya doon jëwriñ yi di jiitu fuñ taxaw mu taxaw ci seen wet di bind kaamil ci biir kër gi di atte murid yi di faj soxla yi kooku mooy Cheikh Ahmadou Moustapha sëriñ bi nag xool ko càmbar ko ba mu doy ko mu door ko fee teg ne ko Modou Moustapha boo amee ñeent fukki at kenn du la yilifati kero bi sëriñ bi waree ñëw Touba net mooy tolloog ñeent fukki atam mu xam ne kon yan bi ñëw na kero bi mu ñëwee njaareem ba xam ne sëriñ bi liggéey bi jeex na dafa daal di koy waajal wax sëriñ Basiiru ne ko bàyyi ma toog fi maag tubaab yi li jënti li kër géeg diggam ak tubaab yi ndeem ñaan naa autorisation boo xam ne provisoirement la rek ngir yóbbu sëñ bi Touba waaye li ma gën a doy ma des fi yow demal ndegam sëñ Falloo nga fa yéene naa ci Ceerno ak kilifa yëpp ñu ko war a yëg ñu yëg ko man ma toog fi des fi daal leen jox ndigal ñu andi ko ci guddik talaata ba seddi àllarba ña fa teewoon ñëpp ci ay kilifa ak nit ñu baax ñëpp boo leen boolee arafi Touba lay tollool mooy 28 personnes ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñu andi ko fii ci barab bu mujj bii fii ñu koy siyaara kon la ko sëriñ bi waxoon ne ko Modou Moustapha bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba li ngeen bëgg lépp am ngeen ko wàcc ngeen maa ci des bu ngeen ko deful nag du ma wàññi dara waaye yéen lay wàññi kon nag moom lam digge woon ak sëriñ bi matal na ko def na ko bi loolu amee nag mu xam ne aw na sas yu mooy jumaa ji ak condition yi mu fi fekk dëkk bi ndox muñ naan rek amu fi aw yoon amu fi dara amu fi ñu bëgg fee defar jumaa ju tol nii loolu sas wu rëy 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 am fitu nag tubaab bi ne ko aw yoon mënta ñàkk mu ne ko lu aw yoon di jar lu ab raay di jar wow fit rek moo njëkk a yéeme ne ko bu ko alal di def wala ay nit di ko def dana manu wax ma ñaata la noonu la def ba defar raay bi ba mu àgg ñu mën cee teg matériel bi di ko indi mu ànd ci ak rakkam yi ak seex yi ak mboolem yoonu murit di ko liggéey ba mu egsi fii mu egsi mu bàyyi ko rakkam ji tedd ji Cheikh Mouhamadul Fadil waaye diir li mu nekkal Serigne Touba itam mboolem rakkam yëpp kenn ku ne jox na la ci boppam loo xam ne defa nga ne Serigne Modou Moustapha yow rek la ko jox muy Serigne Bachirou dafa ko premier conseiller am nga xam ne lu muy dugg dana ko ci laaj xalaat ci xelam mu rafet mu xelal ko ca fu mu demit ànd ak moom doon wéttalam fu ñu ko gisee gis ko moom bu ñu ko mos a woon daal it moom lay àndal mu ànd ak moom. sëñ Fallou itam mu jàppee comme sëñ Touba fonk ko fonk goo xam ne ñëpp teg nañ seen bët ba ci xam ngeen yoonu mii ñu ñëwee woon Taïf te ñoom ñëpp ñu daje fa waa kër sëriñ bépp te mu ne sëñ Fallou tey
yaa fi samam sëñ Tuubaa faw yaay jiite sëñ Fallu ne ko man itam yow laay xoolee sëñ Tuubaa ñëwuma laa jiite mu ne ko dama la cee jox ndigal faw nga jiite sëñ Fallu ne ko danaa ko def day ngir ndigal li waaye bala ma koo def dafa am lu ma la ci gàll boo ko nangoo rek ma def ko mu ne ko lumu mu ne ko sama julli gii may bëgg a julli ku ma ci jiite nañ la jéggal ku ci àndit koo jiiteeti nañ la jéggal mu ne ko nangu naa ko sëñ Fallu door a kabbar sëñ Abdul Xaadir mu baax mi daana wax ne yàlla def na julli googee ci laa àndoon gis nga ñoom niñ fonkante ak niñ gëmante ba tax na noonu mu fonki sëñ Fallu noonu la fonke woon njabootu sëñ Tuubaa gépp Cheikh Abdullahi borom dër bi ñëw na fa genn guddi ci Taif fekk nawet bi toll foo xam ne dafa gëj a taw lool ne ko mu nuyu ko rek mu ree ne ko borom ndox mi ñëw na kon de suñ maral bi jeex na Abdou di bu bët seet mukk tëtawul siib nee na ma jaaxle lool waaye yàlla nee na yàlla sutural ma ba guddi gi laataa xaaj rek ma jékki-jékki dënn yu métti ma gis mu xiin rek sotti taw ba kër gi fes tel bi ma xëyee ci fajar bi mu sëlmale rek nee na mën la njëkk a jox loxo ñoom xamoon naa ne borom ndox mi bu ñëwee rek taw bi daal di ñëw waaw kon noonu la jàppe woon ay rakam ku ci ne mu jox la cër boo xam ne yow da ngay defe ne yow rek la ko jox bu ngeen gisee Cheikh Abdoulahi al Ahad ni mu ko defe woon ndaw di ko yónni fu ne fonk ko lool def ko loxo lay joram yóbbu ko kàbbu daal ne mboolem gox boobu bu kenn egseeti ci man sëñ Tuubaa ngeen bëgg sëñ Tuubaa ngi lu ngeen di def yema leen ko ci moom bu ma addee rombati di ñëw ci man bu ëpp taalibe rombati ñëw ci man noonu it la defoon Cheikh Saalih mi ba ñoom ñëpp koo ci gis ci ñoom aw dëkkiinam ay defiinam sëñ Mudu la cay roy ñoo ko saf ñu naw ko bëgg ko lool ba day jeexital ci seeni mbir sax lool ci dëkkiin bi ak defiin yeeg yëpp sëñ Mudu rek la ñuy waxtaane xam nga nag na ko yàlla defoon ci jëmm ja dafay jëmm ju tedd ju màgg joo xam ne neexut a ñeme dafa am hayba boo ko ne jàkk da nga koy ragal booleeg bëkku te boo ko miinee doo ko mën a muñati mu booleeg njariñ loo xam ne nag day matale ab soppe akum noonu di ko xam ne it ku amoon wegeel la ku néewi wax la tërëy jëf néewi wax gi moom mën naa la ko misaal Serigne Cheikh doomam rek loo gis ci moom ci personnalité ak néewi wax ci Serigne Mudu la ko jëlee Serigne Mudu jëf jaare waaye wax ja bëriwul am na ku dikk ci moom ne ko Serigne bi yan bi dafa dis lool yërëm nañ la ci lool muy tekk ne ko ana loo ma ci jàppale kooku ne tekk amul lu mu ca teg mu ne ko xanaa nga yoral ma sa bopp rek boo góorgóorloo liggéey ba yoral ma sa bopp am na lu ma teggil loolu ab jàppale la ci yan bi waaw muy jëmm joo xam ne jaamu yàlla la mënoon lool dawul noppalu ragal yàlla lool daana wax ne man de sëriñ bi rek laa wóolu moom rek laa gëm waaye juba ma doy loolu ay wax la juba ma doy moo tax ku jub rek la mënoon jëflanteel ndax jaamu yàlla ñëpp gore lool bëgg lu baax lool man nitam lool ba ku jaxasoo ak moom doo mën a jaxasoo ak kenn doomi Sëriñ Tuubaa yëpp koo ci toogal balaa am man ñaari minute mu tudd Sëriñ Mudu ndax rek am na lu mu def ci ñoom lu ñu jot fàtte te noonu la ko def ci seex sépp noonu la ko def ci yoonu murid yëpp kon nag bu ñuy fàttaliku mbiram te fàttaliku bis bii mu woote doon Seexul Xadiim war nañ ko delloo njukkal xam ne nag yoon wi fa mu tolloon bu egsee fii war nañ ko ci delloo njukkal xam ne mooma ndax itam lu ñuy sos amu fi lu ñuy sof moo fi am buñ ci jotee ba mu egsi fii ba mel nii jëmmam a tax ak farloom aku matam aku fitam ndax ñi jamonoon teeloon ci ay jamonoom bu melutoon ni mu war a mel yoon wi di egsi fii kon nag yal na ko yàlla fay te taas na ci barkeem ci dara Seexul Xadiim te yàgg koo def waxtu wu ne te di ci tase ngërëmul Sëriñ Tuubaa kullu aamin wa antum bi xayr assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xam ngeen ne Cheikh Moustapha mooy saahibul kumala dafa bi ma jaal Moustapha ñëpp gis juma ja murid xam ngeen Cheikh Moustapha mooy saahibul kumala